laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mëna jot yeneen vidéo yi abonné ngir mëna jot yeneen vidéo yi a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara kenn ku nekk ci turam ak ci santam ak wàccuwaay ba yenn ci moom di yëkkati kàddu yi nag ci tuuru Serigne Cheikh Mbacke Mohamed mi jiite section bi turu Serigne Bassirou Dieng mi nga xam ne moo topp ci moom ak soxna Bomba Silla ñi jiite famille yi ak ñi leen di jàppale ñëpp di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Abdourahmane ak njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma gi yëpp di ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen di ziyaare bu baax Serigne Ousmane Gaynde Fatma mi nga xam ne agsi na ci jataay bi noo koy nuyu te koy jox wàccuwaay bi ko suñu borom jox di si nuyu bu baax itam soxna Faati Xali loolu mi nga xam ne ànd na ak ñoom ñu jógee Touba loolu dana am ñu ci ñëw ak soxna Daba Mbacke moom Serigne Cheikh Amadou Mbacke mi nga xam ne moo jiite culture nationale bi ci soxna yi moom itamit teew na ànd ak soxna Faati Xali xam naa dañ ci bañ a guddal rek waaye dana ñëw ci présentation bi di ziyaare bu baax sëñ Ahmadul Mokhtar sëñ Cheikh Mbacke Medina waaye di ziyaare seen doom di sët ci yenn sëñ Moussa Mbacke Mouhamad ñu leen ziyaare di ko doxal sëriñ Mouhamadul Mountakha di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te wéral leen kon njëkkante rek ak waxtu wi section bi ñoo initié bis bi maanaam ñoo tànn bis bi di ko def muy bis boo nga xam ne dafa bokk ci conférence publique yi nga xam ne fédération bi digle na ko ñu amal ci benn fas ko yéenee taxawee ki ñu koy defal nag mooy Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane ñii toog tañ xam ko dootul kuñ ci présenté waxtaan wi nag ñu jëmale ko ci joxe sa alal ci yoonu yàlla te yàlla tax kon loolu Serigne Ahmadou dina ci ñëw leeral ko bu baax a baax thème bi nag thème bu am solo la ndax mag ñi fi raw ñëpp la leen rawale gannaaw bañ jiitalee seen diine xam ko jàng ko di ko jëfe joxe dafa bokk ci yoon yi xam dafa gaaw ci àggale nit ki ci yàlla boroomam joxe sa alal nag Cheikhul Khadim moom tënk na ko ci bayit bu gàtt waxoon na ne joxe sa alal ci yoon yàlla nee na mooy nga financé ko rek ci loo nga xam ne yàllaa ko tax a jóg te nee na ba nga koy def nag sëñ bi nee na bul ca sàkk ngërëmal kenn ku dul ngërëmal yàlla waaye nag joxe sa alal li muy baax baax nañ bàyyi ko ci ne seytaane day tere nit ki def ko ba suñ borom waxuñu ko ci alxuraan ci ayat yu bari xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek kon ñu gën a am ak dal ak teewlu bu baax bàyyi xel waxtaan wi fas ko yéenee jëfe itam joxe nag Serigne Mbacke moom na daana wax ne wutiinu am la joxe Serigne Mbacke nee na wutiinu am la waaye rek nee na am nay solu ko sëñ jagar daan ko mbooloo bi waxoon na joxe Serigne jox na alal daa tax ci xolu doomu aadama waaye nag yàlla suñu borom moo gën a jege xol yi kon nañu bàyyi xel waxtaan yi bu baax a baax sëñ Ahmadou tafaddal mashkuran wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi dawil ridwani wa tamkin mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku nekk am nañoo taxu ziyaara mu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox noo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëgalam barke Sëriñ Tuubaa ñoo ngi ziyaare kilifay jataay bi di ziyaare mboolem kilifay njaboot
njaboot gi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala wan kéemaanu gudd fan ci seen jëm ba ni leen mag ñu bàyyee ñu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon nëbët barakat Cheikhul Khadim di ziyaare mboolem fédération bi ak banqaas yi ci aju di ziyaare mboolem kilifa yi ko ngànk ak fuñ fi man di nekk ci section yi ak sous section yi comité directeur yi ak daayira yi ñëpp bàyyiwuñ kenn noo ngi ñaan subhanahu wa taala li nu ci bàyyi muy wut ngërëmal yàlla yàlla nañu ko jàpp yàlla lu kawe suñu njort barakat Cheikhul Khadim di jëkkante ak waxtu yi di yëkkati suñu kàddu muy kàddu fàttalante kàddu laayante biir kàddu soññante jëm rek ci buntu bu am solo boo xamante ni buntu bu bari njariñ la buntu bu mën a yéege la boo xamante ni jalooro yu bare bare feeñ na ci cër yu rëy rëy yu suñu borom daxañ ci biir ñu bëgg cee fàttalante ndax yàlla mu bokk ci bunt yi ñuy liggéeyale suñu borom subhanahu wa taala mu doon buntu joxe ngir yàlla ne joxe ngir yàlla ndax ñëpp a ngi joxe waaye ba ci am njariñ nga xam ni yow dana la amal njariñ mooy joxe ngir yàlla di buntu it boo xamante ni bu neex a waxtaane lay doon fii ndax njaboot gi ñu yàlla dénk ñu doon suñuy kilifa boo doon tudd seeni jikko boo ci jiitalul bopp yi bu ca topp rek booba dana ñëw te am solo bu mu am solo moo tax mu bokk ci seeni melokaan waaye jafe gu mu jafe nag moo tax ñëpp melokaan woowu waaye ngir nu fàttalante nag tudd lenn ci ay njariñ yu ne ci biiram dana tax nit ñi gën caa sawar donte mbërum yàlla mi nag moom du noppaloo muy saytaane ndax la ca nekk ci aw yiw yéene wonu ko te bu sañoon it duñ ca jot moo tax mu ni gàllankoor ci génne sunu alal joxe ko ngir yàlla mbaa bu mënta tee nu joxe ko it suñ ko génnee ba pare dana ko yàq dana ci dugal lu ko yàq yooyu yëpp nag mat a xam mat a bàyyi xel bu baax a baax ba liñ ciy def ñu mën koo sécuriser ba du yàqu ndax soxlawuñ ko fii te fan ko soxlaa daan fa kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon dañuy ñëw rek ci joxe ngir yàlla mu mel ni li ci gën a wér mooy waxi borom bi subhanahu wa taala te mooy fu mu tudde ñiy julli tudd na ci wetam ñiy dépenser seen alal ci yoonu yàlla bismillah ayo kon mu mel ne bunt bu am njariñ la boo demee ca njëlbeenu sooratu Baqara te muy tudd ñi gëm xëy bu teg ci jullikat yi am ca teg mooy wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun li leen yàlla wërsëgale ñoo nga cay joxe yooyu lu am solo la lu mat a bàyyi xel ndax tudd gi ko suñ borom tudd
ñu gis ni loolu répété wu na lu bare bare ci biir alxuraan boo xamante ni suñu borom dafay lëkkale julli ak joxe ngir yàlla. julli ak joxe ngir yàlla nga xam ni jaami yàlla la yu wuute. ñenn ñu gàtt xel ñi sax dañuy jàpp ni joxe war naa mën a wuutu julli, waaye benn bu ci ne nag ndigal la, benn bu ci ne itam aw yoon boppam la woo xamante ni mënees na caa jaar ba am yàlla. moo tax mu doon lu am solo. suñ borom dal lu misaal ni ñi nga xamante ni am nañ wërsëg di ko delloo ci yoonu yàlla, yàlla ni kaay ma wax leen ni mu mel. mi ngi mel ni feppi dugub yoo def ci suuf, mu misaal ko mu sax génn gattax ga suñ borom taqal ci juróom-ñaari gub, ne gub bu ne ma def ci téeméeri fepp, te yow ay fepp yu limu yoo xam ne mën nga koo wàññi moom nga suuloon ci suuf. yàlla di la wan ni la li ngay joxe ni ma koy fule misaal maa ngi noonu, mooy masalul lazina yunfiquuna amwaalan fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. te yàlla ne na yow ma ca nag wallahu yudaa'ifu liman yasha, su ko neexee mën na koo weesu, mën na koo ful. loolu daf lay xamal rek ne la joxe amut pertement su fekkee yàlla moo tax, amut pertement. nga gis ni itam ni joxe sa alal ngir yàlla bokk na ci màndargay gëm yàlla ak wóolu ko ak rendre ko hommage nag, muy teraanga ji la yàlla defal. ndax lan mooy alal jëg dañ la koo dénk, moomoo ko subhanahu wa taala, moo ko moom, yàlla moo ko moom, jox la wa aatuhum min malillahi allazi ataakum. yàlla nee na sama alal ji ma leen jox leen ci ñi ci yittewoo mooy way néew ji doole yi. kon dañ laa jox ni la joxeel, waaye moomoo li ngay téye. loolu itam su ko nit ñi déggee noonu, joxeen wi ni dana yomb lool, ndax ki la ko joxoon moo la ko joxeloo. mi ngi mel ni nga yeewu xëy rek fekk ñu root ndaa yi ba mu fees. wax dëgg yàlla ku leen tànqal pot may ma ñorom tuwaru caatoog su fekkee nit nga, noonu rek la demee. ñu gis ni itam ni yi nit ñi war a bàyyi xel mooy àdduna du kër. loolu nun ñëpp xam nañ li muy niru ni lu rafet ci ràpp lay mujj, kon li ma fi am muy niru ak moomeel te suñu borom dénk ma danaa ko def foo xamante ni su ëllëgee dana ma amal njariñ. te loolu mooy ak nite. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni alkayisu man daana nafsa wa amila ma ba'dal mawt. ab intellectuel dëgg mooy koo xam ne fexe na ba not bakkanam, fexe na itam ba li muy def ëllëg a tax mu di ko def, maam jëfalul àdduna, àllaaxira tax muy def. mooy ab intellectuel dëgg nag mooy ki nga xamante ne ni xam na ni lii ko suñu borom wóofal ci àdduna moomu ko, ndax àdduna dafa ak a mat a bàyyi xel. mooy am na ful la ju toll ni lu mu la jox mi ngi del siwaat pour nangu ko, ndax lépp lu mu la jox ci ab xaritam la ko jël, te moom am na ful la ju toll ni loo ko dénk doo ci jotaat, te moom lu mu la jox dana ko nangu. àdduna foofu noonu lay demee, àdduna lépp lu mu la jox dana ko nangu, te loo ko dénk doo ci jotaat. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. moo tax nga dégg suñu borom inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. muy adduna li fi suñu borom indi daf koo taarale adduna boo
ko doon jox misaal mu gën a yomb ci nga mën koo dégg dama lay jox nawet àll bi féppay wert léppay naat ndox mi di daw loolu misaal la mun suñu borom di misaal nes kii si nga gis àll bi commencé ñax bi di jaune ndox mi di commencé di ngiis garab yi di sutti nes kii si mu raaf loolu suñu borom def la ci jàng adduna ak barsax moo tax mu ne inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha la cay des mooy said jurus mooy mboop ci lay mujj lii di naat ci adduna lépp di tooy ci wow lay mujj waaye fa muy mujj nag fa wajadu ma amilu xaadira wala yuslim rabbuka ahada fin ba jeexatelu science ba mooy kenn ku ci nekk la nga jëfoon nga fekk ko foofa muy taajee su fekkee lu baax la am nga sens su fekkente ne ni ab safaan la am nga sens maam yaa ko lëggeel sa bopp bu boobaa yàlla buur bu maandu la bu mat a bàyyi xel la ci ni muy doxale loolu mooy lépp loo gis muy naat di rafet ci wow la jëm korom loolu nag bu ko nit xamee day daal di def yitteem ci li la yàlla di jox a kës néew nga di ko rawale di ko delloowaat ci moom mi la ko joxoon moo tax ci alquran lu mat juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent yoo xam ne suñu borom nee na maa leen gàddul wërsëg te danaa leen ko jox juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent benn yoon la ci saytaane àddoo wa saytaanu ya'idukumul faqr muy saytaane ak ñàkk la leen di dikk mel na ni benn saytaane boobu moo ëpp doole moo gën a jeexital ci sunu dund ndax yàlla mi la wax ni la danaa la jox te bis bi set mu firndeel danaa la joxam jooj yi mu la waxoon bis bi set mu firndeel ko waaye taxagul rek doomu aadama wóolu yàlla maanaam nun gëm nañ ko waaye kóolute gi moo des nun gëm nañ ko waaye wakkilu ci moom moo des gëm nañ ko bu baax a baax waaye yaakaar gi moo des gëm nañ ko bu baax a baax waaye cant gi sant yàlla moo des yooyu nag mooy jeexital ci sunu dund ba waxtu wu ci nekk boo nu seeni dinu yërëm te fekk suñu borom li mu diggee man na ko ndax yàlla dara warul waaye warlu na ci boppam ni su ngeen ma woo danaa leen wuyu su ngeen ma dee tudd danaa leen fàttaliku su ngeen santee ma dolli leen yii moom moo ci jël assurance ad'uuni astajib lakum faskuruni askurukum la in zakartum la asidannakum ñu gis nag ci jamono ay nit yàlla yu baree bari yoo xamante ni ni slogan yooyu jël nañ ko exploité ko ba gis résultat ba te mu wóor na ne suñu borom jigéewul fi ak fay waaye rafet nañ njort bu baax a baax ci ne li nu ci suñu borom wan fii ci àdduna ëllëg lay gën a baax ndax inna kazalika najzil muhsinina te ñoom rafetal nañ mooy li leen yàlla joxoon delloowaat nañ ko ci jaami yàlla yi moo tax mag ñi dañ daan wax jaamu yàlla ci jaami yàlla yi jaami yàlla ci jaamu yàlla yi dafa am loo xam ne ibaada am loo xamante ni muamalaat lay doon mooy ci suñu diggante lay amee am loo xam ne man rek la concerné muy julli woor yooyu man la concerné waaye natt asaka dafa laal kaneen infaq fi sabilillah dafa laal kaneen xeeti jëflante yooyu itam day yu am solo yoo xamante ni mën naa jëlee société bi fi mu nekk yóbbu ko fu gën a kawe ndax dimbalante la buntu dimbalante la te mbooloo mii ku xam dara xam ni borom bi mu koy sos bëgg ñu dimbalante moo tax ndax yàlla mi bind daa tolloolewut daa jox ñii lu bari ñii mu jox leen tuuti ñi ci des mu topploo leen ci ñi ci des topploo googu nag firiwut ak ñàkk fayda
firiwul ak njaam, waaye daa am lu ñu leen boole loo xam seen wàll da caane nga war leen koo jox. loolu buñ ko bàyyee xel jokkalante bi ci suñ biir dana gën a yomb lool ci nii nu koy defee. nga gis ni yiw wi ci nekk yéeme na lool, ndax yiw a ngi ci woo xamante ne ni julli mënu koo maye, natt asaka mënu koo maye, koor mënu koo maye, dem màkk mënu koo maye. ndax gis nañ yooyu yëpp ku ko def te li ñu tudd mu amee ci buntu joxe ngir yàlla gisuñu ko faneen fu dul ci foofu, te ay texte la, du gént guñ naan bàyyi diw gént na nangam, wala maam diw waxoon na nangam, wala sëñ diw nee na nangam ak i nangam. texte yu wóor la yu jóge ci koo xamante ne ni borom bi tabaraka wa taala moo ni laa yantiqu anil hawa, waxewut bakkanam, in huwa ila wahyun yuha, lu mu wax dañ ko wax lu. loolu dafa lay xamal rek buntu joxe ni mu amee solo. waaye bakkan day ab noon ba pare niru ab soppe, te waxtu wu ci nekk ci yàqal la lay dëkk te doo ko bàyyi xel. moo nanguwut lenn li bakkan na ko nanguwut. am na wet gu mu koy nangoon na lool koo xam ne dana ca def ba def ca loo xamante ni nii sax danga koy yedd, waaye da koy puuk réewoo. mooy bu dee def ci àdduna moom bakkan sawar na ci lool sax lool, waaye bu dee def ngir yàlla moom pour nga orienté ko ci moom da ngay xeex ak moom ba ni sip mu door a nangu. te du dara lu dul ni ute la boo xamante ne ni saytaane moo koy jëfandikoo ngir daal sa kaw, muy bakkan ak bànneex ak àdduna. yooyu ay jumtukaay la yoo xamante ne ni saytaane daf koy jëfandikoo ngir gàllankoor la, léeg-léeg nag doo ko bàyyi xel. nga gis ni bu ñu delluwaatee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xus min amwalihim sadaqa. yonent bi la yàlla waxoon ni ko jullit ñi nga àndal fobal ci seen alal yi defal leen ko ci yoonu yàlla, maam defal leen ko sarax. lu tax sarax baax mooy ëllëg ca péncum yàlla ma fa ñuy daje ca pénc ma garab amu fa, du aw xur, bayal bu yaatu ñareet la, genn kër néewu fa, te danañ wàcce jant bi ba nga jàpp ni boo yëkkatee sa loxo dana ko laal. doomu aadama dana ñaq ba ñaq wi daw ci wetu tuñ yi nga xam ne tuuti mu wal dugg sa gémmiñ. ñu ni bu boobaa nag la la fay may keruk sarax lay doon, keruk saraxa boo saraxe woon ngir yàlla, boo xam ne yàlla dong nga tax nga joxe. wala liwaa'ul hamd muy fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk ak sahabam, wala ron aras, te yooyu moom ku ne xam na ni moom ab yaafus du fa ne. loolu daf lay orienté rek ci la joxe ngir yàlla lu am solo la. nga gis itam ni ki ñuy jox ñi ñu wuutee ci ay daraja, noonu la joxe itam gën a wuutee ci ay pay. ndax ki ñuy jox addiya ak ki ñuy sarax ñaari jëmm yi wuute nañ loolu itam andi na importance su joxe ngir yàlla, ngir nga mën cee xalaat ba xam li muy def. ñun jëm ji ci explication bi lépp mooy doon bëgg nit lu muy def mu xam, ndax bu ko xamee dana ci gën a sawar. nit lépp lu muy def mu xam itam li ci suñu borom digee te yàlla du war,
lu mu wax nar na ko loolu itam da ci mat di bàyyi xel bu baax a baax. nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la tàggat jullit ñi ba pare soññi leen ci ñuy dimbalante ak seen biir di jël seen alal di ko financé ci toolub lislaam ci activité yu bare bari nag te wuute mooy saa yu lislaam soxla na borom doole yi ak ñu néew doole ñëpp kenn ku ci nekk la nga am nga fexe mu dugg ci soxla si loolu naka jekk yonent bi daf ci daan soññee njabootu lislaam gi mooy saa yu lislaam soxla ñooñ lislaam kenn ku ci nekk te kemte laayal suñ borom nam la wërsëgale bu ko xeeb jëfeel foofa jëfee fa ndax lu am solo la. loolu moo tax saxaaba yi doxale woon seen diggante ak yonent bi ay hadaaya yuñ koy jox ndax du ko ñuy sarax sallallahu alayhi wa sallam sëñ ta lekk ab sarax waaye dana lekk addiya mooy loo ko jox ngir jëmmi yàlla nga xam ne daraja ji ko suñ borom defal ak wàccuwaay bi ak li mu représenté ci jullit ñi moo tax mu am wàccuwaay boobu te loolu itam njëlbeenu ci tàmbalik lislaam daa dem ba ci biir ñu xam ni mënta ñàkk ndax léeg-léeg dafay teewee ay jataay yoo xamante ne ni day laaj làmb teg ci taabal ji te moom kenn ku ne xam na ni suñ borom yaatalul woon wërsëgu addunaam bam ni gàññi ci kanamam ba lu mu bëgg a def waaw am na ñenn ci borom xam-xam yi sax ñu nettali ni ab néew la bu mu doon jullee te néew ba amee bor te sëñ te jullee ko amee bor te fayuñu bor yi mu laaj kuy gàddu bor yi kenn nangu koo gàddu yonent bi ne leen kon seenub néew a ngoo te moom moo jiite jullit ji moo waroon a làmb poosam ginnaaw amul ko nangoo gàddu jox ko ngir fay bor ya waaye daa dem toog ne leen kon seenub néew a ngoo nu ngeen xam ngeen def ko ndax sëñ te jullee néew bu amee bor te fayu ñuy borom te gisuñu ko gàddu bor yi ci biir bopp yi julli ñi nag daal di tàmbali xalaat nag di kon kii warees na ko fàggul loo xamante ne ni warees na ko koy jox ngir problème yu mel nii bu amatee mu man ko solutionné loolu da ngay gis rek ni moo dox sunu diggante ak kilifa yii nu suñ borom booleel ndax li ñuy dégg ci ay problème te war koo saafara suñ ci jàpput du am moo tax ay facilitateur lañ ñi néew doole dañuy ñëw di leen déy ñi am doole suñ borom dénk leen wërsëg ñu ñëw di dénkaane di leen jox liñ leen di jox nag ñoom it moomuñu suñ ci génnee seen dépense la ca des dañ leen ko dellooloo ci jaami yàlla yi waaye ubbi loowuñ leen ci compte nag di denc ci jëmale bu kenn xamul Sëñ Tuubaa loolu la digle woon ñu gis ne saxaaba yi dund nañ loolu ba tax na bu xare daan am ñoo koy financé ba pare ngab bu seen jaasi dem ak seen bakkan mën naa am ñu génn ca mën naa am ñu des ca waaye inna allaha istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ñoom dañoo jaay seen bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jaay mu def ko ute ngir sàmme ko lislaam ngir taxawale ko lislaam waaye lañ amee ca njëgg àjjana la loolu ak guñ ca kon ñoom marchandise mi gënoon a foorle joxe nañ ko muy joxe nañ seen bopp boole koog lu ñu am ci alal su lislaam soxlaa dañ koy indi waaye nga gis buntub joxe ngir yàlla ni mu amee solo
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa woote jihaad xeex bu mu war a dem te jumtukaay yi ñu war a yóbbu dara yëbbagu ci te yëkkati na kàddoom ba pare te booba jullit ñi dafa mel ni yoruñu dara, mooy dara joo xamante ni ñëpp ko bokk nga xam ne mas na ko yëkkati def ko ci guerre bi. mais bu dee ay individuel moom amoon na booba ay richesse yoo xamante ne ni lu dul jeex lañ yor. yonent bi nag tàmbali di leen laaj ku ne na indi, ñu xool am ci ñoo xamante ni dañoo xaaj seen alal andil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ñoo xam ne dañoo xaaj ñeenti xaaj andi benn ba, am ñoo xam ne dañ fa bàyyi tuuti andi lépp la ca des, am ñoo xam ne bàyyiwuluñ fa seen njaboot dara. ña fa bàyyiwul seen njaboot dara Seydina Aboubacar bokk na ci. nga gis ni bu yonent bi jàllee mooy deuxième personnalité ci l'islam te bokk na ci li ko may muy place yooyu yi mu occupé nga xam ne du defantoo, même buñ ko nettalee dara ci yonent bi sax loo xam ne xel nangu ko daan leen su fekkee moo ko wax dëgg la. même bi yonent bi reñaanee sax bi gaa yi xëyee gis ko ni ko sa waa ji di waxati na waxi dof, nee na daa rañaanoon dem ci asamaan sey Aboubacar ni leen su fekkee moo ko wax dëgg la. loolu daf lay soññi ci ni bu ñu laajee ngir yàlla la nga joxe loola nga am, la nga fa bàyyi moomoo ko ndax wóoragul. kon dafa am ñoo xamante ni dañoo baax ci seen bopp, mooy sawar nañ lool ci joxe ngir yàlla. am ñoo xamante dañoo bon ci seen bopp, mooy lu jëm ci yàlla moom seen yitte newu ci, dañuy dajale rek te buñ teggi dal jëndi koy piis jëndi ko jëndi karaab ak ci biir néeg bi décoré. loolu lépp booy dee fa nga koy bàyyi da te dee moom mi ngi ñëw, mi ngi dox di ñëw. li nu saytaane naxe nag mooy kenn ku nekk ci ñun jàpp nga ni déggoo. même góor gi sax buñ demee topp buñ ne xamuñu ku ciy toppaat kenn ku ne da ngay jàpp ni kenn la ci biir mbooloo mi waaye du yow, moom da ngay jàpp ni moom déggoo. loolu ay nax la yoo xamante ni adduna dana koy nax. nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote waat na xeex boo xamante ni dara dafa ndiw. fekk Seydina Ousmane dem wuti marchandise, bi Ousmane ñëwee tasanteeg ndigal lool yi jib ñu war a xeexi te amuñu ay waruwaay, amaguñ ay jaasi, soxla nañ ay fet, soxla nañ dund bu doy ndax lislaam a soxla. bi Seydina Ousmane ñëwee ak conteneur am, commerçant yëpp song ko ngir jënd marchandise. prix bu way wax Ousmane double prix ba ni leen man jaayuma, loolu xeeb naa ko. maam bénéfice buñ ko tegal bu fekkee dërëm la jënd woon nangu nañ ko jaa tegal beneen dërëm, ñii nangu nañ koo tegal ñaari dërëm, ñii nangu nañ koo tegal lu ëpp loola. waaye ku ko ci wax danaa la xeeb naa sa bénéfice, xeeb naa ko. nga xam ne foofu mu jëm ñoom dañu leen moom marché bi nga xam ne ku ci jaay doo perte kooku laa way jox, muy joxe naa ko ngir yàlla, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu la mu ko jural mooy yonent bi fanaan na julli gee ba pare di julli di sërmal di ñaanal Seydina Ousmane. nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bis ni ki tey Ousmane mënatu la def lu ko wàññi dara, maam mbaa yàlla nañ ndax jëf jooji mu def. loolu finance ko waral, du naafila, du julli farata, du weeru koor. loolu moo ko may. moo tax daraja joojee mu ko may da ngay demaat ci raaya gis Sëñ Tuubaa Ousmane yasfa'u 70,000 wa kullun aquhu naaru. loolu ci Seydina Ousmane rek lañ ko wax. ëllëg yomal xiyaam bu suñu borom trié ba am ñaari groupe ñi jëm àjjana ñooñu soxlaatuñ ndimbal, ñooñu soxlaatuñoo xam kenn ndax seen aajo faju na. waaye ña ca des mooy ñi nga xam seen mbir léeragul te suñu borom noppi na ci ñoom. buntu bi yërmande ba suñu borom ubbi Ousmane da caa bokk ci ñi ci suñu borom dooleel. juróom-ñaar fukki junni lay tibb ci waa sawara yóbbu àjjana te joxe googu moo ko may.
loolu moo lay xamante ne joxe ngir yàlla du lu tuuti. suñ borom tegaat ci nag lu gën a piir li mu waxoon wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu lépp lu ngeen joxe danaa leen ko wóotalal lu gën lool. ñu bari nag dañ jàpp ni boo joxee 1000 suñ borom soppil na ko 2000 boo joxee 3000 mu jox la 6000 déedéet demewut noonu. alal dafa sax ci xol, dafa sax ci xol te xol dara waru caa ne lu dul yàlla, bëgg yàlla rek ci war a nekk. su ko defee nag soo génnee alal ji joxe ko ngir yàlla suñ borom wóotu ko fa soxla soo amati mu fajal la. wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu yàlla moo fay wóotu soxla soo amati suñ borom fajal la. loolu lu mat a bàyyi xel la. waaye ñu bari dañ jàpp ni yàlla moom boo joxee juróom mu tegal la ci juróom, léeg-léeg nag mu jëfe lu niru loola waaye moom moo fay wóotu ndax alal daa sax ci xol. boo gisee sun mag ñi xerul ci joxe alal ak joxe seen doom joxe ko seen kilifa, loolu moo ko doon waral mooy ñaar yooyu dañoo sax ci xol te jàpp nañ ñu xol doomu aadama dara waru faa ne lu dul suñ borom yàlla rek fa war a ne ñu génne loola suñ borom wóotu leen fa ba pare gunge leen ca lañ joxe. muy doom ji bu jël si dalay gën boole kook suñ borom wërsëgal leen loo xam ne soxla soo am mu faju. loolu joxe moo leen ko may. su ko defee man ngaa gën a wàcc ngir gën a am misaal yoo xam ne moo la gën a jege ci joxe te yàlla tax ni mu amee solo. mu feeñ ci biir Sëñ Tuubaa waaw nga xam ne ña ko doon def rëccu wuñ ko benn yoon ndax suñu borom daf leen a jiitu fañ jëm ba pare gunge leen ci seenu njaboot nga gis ni Sëñ Tuubaa ak mag ñim jamonoon teel suñ ko daan jox duñ bàyyi ca kër ga dara. ñii indi bu ñuy wàññiku tasewaat ak ñeneen ñi nga xamante ni la fa jotagoon a daje ñu ngi koy jëlaat di ko yóbbu. loolu dañoo xam njariñ li ci nekk ñu bëgg a profité seenu dund lu ñëw ñu évacuer ko ndax fële moom loolu waay mën a wax mooy yóbbante la nangu waaye yóbbaale moom nanguwut. yomal xiyam nanguwut yóbbaale yóbbante la nangu. li fekk yaa ngi ànd ak sa sago daal loo koli mu dem waaye bis boo toogee ba toll ci waaj moom doo yóbbu dara. ab néew moom gis nga niñ koy tàllale léppay tàlli mooy maa ngi nii yoruma dara. ab liir buy judd day ngëb loxo yi ndax xel kum xëri ci àdduna day jàpp ni daan naajee ñëw waaye bu teeloon ni ñëw dana am dara day ngëb bu dëgër waaye buy dem da ngay gis mu tàllal lépp mooy maa ngi nii yoruma dara muy jëlewu fi tus. kooku nag ku amul woon ak yeewute ci di cof di sànni fa nga jëm boo ñëwee doo fekk dara. mi ngi mel ni réew ma rek da nga ci daan gis moodu yu nay yoo xamante ni li daan liggéey ci ron tap bi lañ koy denc ak tasalay lal waaye ku ci tasee tubaab yi fi mu ne ni ba ñu la fule la nga fa am doo ci jot. bari na ñum dal mooy fii ci àdduna nit ku nay dëgg mooy li ñuy wax alali goona ci lef ba waaye ñi nga xamante ni suñu borom yenn leen nangu ñoo fanaane ñaari dërëm. am na góor bu baax bu ñu daan wax sëñ Ngañ Touré bàyyi ma Demba Touré ñi bari xam nañ daa wax ma Demba de moom bu reeree rek far manku na reer daal bu ko defee moom far manku na suba kay bu xëyee lay lijjanti waat lu jëm ci waaye saa yu reere moom kër gi dara desatu fi jeex na te dund ko barkeel la dund ndax bàyyiwu fi bor
kenn topp ko dara te njabootam a ngi teel yooyu yëpp ay leçon la yoo xamante ni nit ñi dañ xam ni saytaane moo ñu dig ak ñàkk bu ñu dawee féete moom suñu borom bàyyi nu ak moom nga gis ne joxe ngir yàlla baat la bu ñuy wax waaye li nga joxe day dellusiwaat ci yow te it dana ko sécuriser ba du yàqu ndax am na ñoo xam ne mën nañoo joxe waaye ci ak wanew am ñoo xam ne fi mu ne nii boo leen fekkoon ci nit soxla soo leen diis bu doon fukk moom juróom-ñett yi bu ñu ko defut juróom-ñaar yi dañ ko def mbaa juróom yi waaye boo leen fekkoon ci néeg diis leen soxla duñ ci jëm dara loolu aw nit la yoo xamante ni noonu la su leen borom bind am ñoo xamante ni fi mu ne nii seen yëf caaxaan génnewu dañuy rënk rek léeg-léeg nga gis nit koo xam ne bu dee bañ lu ñu ay bagaasam ñëpp dañ naan diw bett na ma defoon naa ni bàyyiwul lu toll nii ndax tumuraanke bu mu doon wane ci àdduna ak wañ sa goo xamante ni da nga jàpp ni kii moom yorul dara loolu itam lu mat a bàyyi xel la nga gis ni sëriñ bi ci boppam daf daan soññi njaboot gi ci li leen yàlla di wërsëgale ñu delloo ko ci jaami yàlla yi bi muy nekk ci Jolof daa wax sëñ Moussa Diop ni leen liñ fiy indi sama alala lew na ma doom maa leen ko may soxla sum fa fekk def leen ko ci moo tax ñi naan sëy ci loo leen jox seen bopp lañ koy def boroom a leen ko may addiye moom ku dul Sëñ Tuubaa attuna ko fuñ ko fi mën a joxe Sëñ Tuubaa rek tax fuñ ko fi mën a joxe rek moom rek tax man de bu ci génnee moom ma génn ci fuñ ko fi mën a joxe moo tax moo leen ni leen maa leen ko may sama alal leew na ma doom maa leen ko may daal ni leen soxla su ma fa fekk na ngeen ko ci def waaye lu ca des nag na ngeen ko jox jaami yàlla yi kooku denc loowu leen lu ca des na ngeen ko jox jaami yàlla yi mooy ñii ñëw di sànni soxla as-saa'iliina mooy laaj ñooñi ak al-mahruumiina ñi nga xam ne suñu borom moo leen xañ te topp loo leen ci ñi ci des ñooñi la yàlla wax nañ leen ko jox même asaka suñu borom tuddul ay nit ay melokaan la tudd melokaan yi mën na maa dal rek mais déwén mën naa caa génn ngir rek régler situation waaye ñu dem ba xam ne asaka at mu jot lay mënta régler situation jullit yi suñu borom def ci infaq fi sabilillah loo xam da nga koy joxe ci coobare nun nu am ci sens bu rëy boo xamante ne ni kenn amu ko jullit ñi ñu seqal lislaam sax amuñu ko ndax comprendre luñ ko ñoom wax fu la ñuy def wala ñuy def ay doom wala ñuy maye nun am na bunt bu gën a woom boobu muy hadiya ndax kiñ koy jox borom ëtt bi itam dimbali nu ci Sëñ Tuubaa ndimbal lu wér cëng loo xamante ne ni bu du woon ak moom secret boobu du feeñ te mooy junneem ba mu joxoon Sëñ Tuubaa boole kook leetar mu yeesalaat ak taalibeem fedd liwaat ak jàppam ci Sëñ Tuubaa yéegalaat yitteem ak yéeneem ci ndimbal lu mu yaakaar ci sëñ boole kook junni ba waaye warmaal gu mu warmaal Sëñ Tuubaa tax na junni ba ñemewu koo tudd daf koo méngale rek sooratul xadri alfu goojee suñ borom di tudd moom la ko méngaleel ni ko def naa ci leetaru ndaw loolu lii mu yónni la ca sooratul xadri sooratul xadri xayrun min alfi sahrin moo ca nekk warma ak nëb bu jëf ji ngir bañ ngistal yàqu ko Sëñ Tuubaa jël xalimaam tontu ko ca ni ko addiya dana bari lu néewoon loo xam ne daal tuuti woon ba kenn xaju ci addiya da koy baril ba mu sakkan ba ñëpp xaj dana tax a raw sax maas goo gis ka ca dàq joxe
moo ciy gën a gudd fan. gudd fan ak bis yu bari nag bokkul. nit mën naa dund téeméeri at te guddutu fan. nit mën naa dund fanweeri at gudd fan mooy fanweeri at yu fees dell yoo xamante ni lépp ci yàlla la ko delloo. bokkut ak borom téeméeri at yoo xamante ni nii lépp da ko yaata yomb. bokkuñu. loolu lu am solo la. mu ni ko addiya dana tax nga mucc ci sax yi lekk ci biir bàmmeel. am na sax yu ne ci biir bàmmeel yoo xam noonu lañ fay xaar booy gas doo leen gis waaye bu ñuy suul ñuy ñëw te yàpp nit la ñuy dunde te ñoo nga fa booy gas nag doo leen gis moom. Sëñ Tuubaa nee na joxe addiya dana tax nga mucc ci nga ci mucc. mu waxee itam ni joxe addiya dana gaawal jéggi siraat dana ko gaawal maam jéggi siraat te jéggi siraat problème bu rëy rëy noonu fii la nekk ci àdduna rek di ko waaye fa noonu ñu tudde ko waaye lu compliqué la ndax ginnaaw timis lañ koy jéggi te ab pont la boo xamante ni sawara la tiim te daa sewe ni geenu fas gaaw a dagge ni wëttéen rattaxane laaloon ba pare day battar ñu ko ne jaar soo barasti ko rek ci kamb jahannama nga jëm ndax moom la tiim te am na bi yëg am na dox am na wàcc boo demee ci Sirkul Jawaahir Sëñ Tuubaa ko cay leeral te nee na doxum 3 junni at na te da nga gis koo xam ne day jéggi ba pare wëlbati ko di laaj ba xam jéggi si daat daa am da ndax suñu borom da koo fomm wala déet ndax jéggin wu gaaw diggante xef ak xippi rek mën naa dem. nit ñi nag boo leen koy wax junni at niñ koy limee fii dañuy jàpp ni loolu dafa yàgg mënta demee noonu ankay léeg-léeg nga nelaw yoo xam ne matut sax 30 minutes nga ci biir nelaw yi nga gént ci dund juróom-ñaar fukki at boo xam ne voyagé nga fi am fi xaalis ñëw takk fi jabar tabax fi kër yor fi oto di circuler ci biir dëkk bi te loolu ak dund la te matu lu néew a néew la suñu borom li muy doxale dafa sew kattanam ak coobareem lay dox yooyu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. nit ñi nag li ñu nekkee ñoo ko tey bu dee gént ku jëm àllaaxira bu gént gi neexee dañ koy dëggal